dikkati naa accusation bañ ca yokk nag moom moo di diffusion de fausses nouvelles yéenekaay bi naan maan fekki appel à l'insurrection bañ ko tuumaaloon Ousmane Sonko association de malfaiteurs atteinte à la sûreté de l'État complot goo xam ne def na ko ci sañ-sañu état ay jëf yoo xam ne nee ñu Ousmane Sonko daf ko doon jëf di yëngal gësam nag la nga xam ni mooy kaaraange askan wi Ousmane Sonko ñu tuumaal ko trouble à l'ordre public yu garaaw nag ne ko association de malfaiteurs dañ caa bokk daal di lëkkaloog ay entreprise yoo xam ne ay terroriste lañu waaye tuumaal nañu Ousmane Sonko it sàccub téléphone tribune yéen a kaay naan kon sama wax jadu dañ yéen a kaay bi média bi naan wax jadu dañ ma ne la Sall yéenee mat na ci Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko nag askanuk Sénégal su ngeen nangoo dëgg-dëgg lii président Macky Sall jéem ci man mu mat pexem gii tàbbal ma kaso am na yéen day bu ngeen nangoo man Sonko ma tëdd ca kaso bee ndogal lu yàlla lu mu diis dama koy nangu Bougane Gueye Dany naan dara magistrat yu système bi ci boppam ñoo def liggéey ba ngir daal di neexal daal buur bi moom jiital gëm sa bopp naan leen daal moom moo ñu dese fexe ba Ousmane Sonko kaso gii ñu ko dugal mu daal ciy génn ndax nag génn Ousmane Sonko ci kaso bii mooy xeex nag dictature bi nga xam ne njeextaluk régime bii mi ngi koy teg askanu Sénégal daal di jël buum takk ci sunuy baat di roñ-roñee ak ñun Gueye nga naan askan wi défendre leen démocratie Walf Quotidien naan kon déet démocratie bu Sénégal kay dafa deltu ginnaaw ni juróom benn fukki at ak ñett ma ne la lan deltu ginnaaw ci wàllu démocratie Bougane Gueye Dany naan waaye bu ñu tax a xaat di askan wi ci boppam nañu xeex seenu démocratie ñoom gëm sa bopp ci boppam di sàkku daar Ousmane Sonko nañu ko libéré lu ko mooy nag lambaay mën naa ñaaw ci réew mi libération yéen kaay mel ni ku naan kon ba ñaaw ba nuppi tribune yéen kaay ne ko déet man kay yëg naa ne ñaari nit faatu nañ te Ziguinchor am na keneen koo xam ni daal dinay faatu ci banlieue bu Ndakaaru fii ci diwaanu Pikine laa ni la keneen ki faatoo libération yéen kaay naan maan jamono ji Ousmane Sonko man ca kasob Sébikotane ba fii ci Sénégal ñu daal di dakkal internet mobile ñi nga xam ne ñooy station essence yi daal dina ñetti fan duñu jaay le mandat yéen kaay naan man Ousmane Sonko tëj nañ ko ëllëgëm ci wàllu politique ñu daal di koy tayle moom parti moom Ousmane Sonko ñu daal di seeyal le soleil yéen kaay naan naqar yin ko tegandoo ci benn bés mi ngi moom Ousmane Sonko laas naan kon fi mu ne ma nga ca Sébikotane 24 heures yéen kaay naan ñu teg ko ay tuuma yu bari te diis gann moom Ousmane Sonko naan lu mu diis askan wi am nañu sañ-sañ ak doole teggi ko waaye bu ñu lankee teggil ma lii ma nangu ndogalu suñu borom maître Ciré Clédor Ly ci yéen kaay bi naan dossier bi ci boppam amul tus loo xam ne la dañu koo xalaat daal di koy tëgg te ban ko tëggee ma ne la métti na ci Ousmane Sonko wala Mary Teuw Niane naan suñu démocratie lañu jëm paaka ginnaaw Aminata Touré naan Ousmane Sonko dañu koo war a bàyyi Birahim Seck naan Ousmane Sonko ci boppam moo war a topp nguurug Sénégal ndax nag tuñtuñel gi jéggi na dayoo Seydi Gassama naan Ousmane Sonko lañu koy toppee xel moo ko nanguwul critique yéene kaay naan man en tout cas ca gàtsa la dooree Ousmane Sonko nag fi mu ne ma nga daal di tàbbi ci ndogalug yàlla les fa yéene kaay naan dafa mel ni kay suuf fi mu ne mooy yëngu ci tànk Ousmane Sonko mbir it daal di jaxasoo ba maar day taali Ousmane Sonko ñu tàbbal ko sa tas partem tasar réew mi ko di naan man moo taxit F24 ma ngi koy naqarlu ne topp gi ñu topp Ousmane Sonko ba sës ko ci miiru wis bi mooy lan yéene kaay bi naan man waxtu woowu réewum Sénégal activité yi ci boppam moo daal di taxaw daanaka koom gi mën nañ koo wax autoroute à péage bi ñu daal di koy perturbé VDN bi moom daanaka jaxan na ma la woon transport public yi ci boppam amatul ci réew mi le témoin yéene kaay naan démb day guddik démb lëndëm na lool yàgg na lool metti na lool ci wàllu démocratie Sénégal boo xam ne tuñtuñal nañ ko caxatee nañ ko teg ko loo xam ne métti na ba jéggi dayoo Ousmane Sonko ñu daal di patamee teg lu métti daal di yóbbu ci kasol Sébikotane ba parti politique am bii di Pastef ñu daal di seeyal ñaari nit faatu ca Ziguinchor moom président Macky Sall nag fii réew mi toll ak mbir yi fi mu toll daal di amandee gum ndam nag ci cooki fin bi di gëm ak Pastef yéene kaay bi naan man waaye loo ci mën ci dégg lees waxul dëgg-dëgg daal dinay am ci li nga xam ne moom moo di jéppi nga xam ne teg nañ ko ci Ousmane Sonko ak Pastef point ak ci naan man Pastef kay boo koy wax daanaka neel parti bi fi amoon ndax seey na Walf Quotidien naan fi mu ne lii mën naa jaxase réew mi à tout moment le regard yéene kaay ne ak lu mën a am jàppale ni Pastef moom bokkutul ci système bi libération naan man tëj nañ ko jiite ña ca des moom ñu leen di jàpp ci anam woo xam ne docteur Toussaint Manga jàpp nañ ko Papa Alé Niang ñu daal di koy déféré mu am retour de parquet l'indépendant yéene kaay naan man président Macky Sall dafa mel ni ku noggatu Pastef ba am ko jël Ousmane Sonko ni ràpp ci kaso bi jël parti Pastef daal di seyal source a naan man lépp loo xam ne nag parti Pastef am
am na ko ci am di alal daañu ko jël nag jébbal ko ñoo xam ne néew ji doole lan daal di koy yelloo. L'Observateur naan man lu mu metti metti jàppale ni Ousmane Sonko àdduwul ci laajug doyen des juges PV ba sax moom Ousmane Sonko naan man terewul dem na ca kaso partem Pastef bii ñu daal di koy seeyal. yéenekaay bi naan man Ousmane Sonko naan waa partem bu ngeen ma bàyyee ci loxol président Macky Sall bàyyee ko nag sama ëllëg mu def ca la ko sax di ma ping pong ak àjjeeg wàccee su ngeen ma bàyyee ci méttit gii day ma nangu dogal gi nag bàyyee sama bopp subhaanahu wa taala. L'Enquête Quotidien naan kon am nay erreur yoo xam ne nag yow Sonko moo la sànk muy kàddu yi ñagas yoo xam ne yenn fitna ci réew mi muy ay dëkk yoo xam ne danga koy dëkk suñuy institution muy gumba tëxlu nga xam ne def nga ko ci wàllu politique ñàkkuk maturité moom feeñ ci say discours te lii bokk na ci li nga xam ne patamee na la daal di lay sànk chaque modèle goo xam ne dangaa bëgg jiite par force sànk na la. Le Point yéen kaay naan man daana këb dënu la de boo xam ne nag daal dinay tàbbi ci kaw Ousmane Sonko ku parteem moom Ousmane Sonko nag ñu daal di koy tàbbal ca Sébikotane moom Pastef nag ñu seyal lemi kayitam. Le Point yéen kaay naan fi mu ne laaj ba samp moom moo di ña nga xam ne ay maire lañu ak itam ña nga xam ne président conseil départemental lan ak député Pastef yi seen ëllëg lu muy doon. Direct News naan laaj googu moo nar a samp de ndax nag seyal nan Pastef ëllëgoog ña parti bi faloon lan la. Libération yéen kaay naan man waxtu wa nga xam ne tàbbal nañ Ousmane Sonko kaso ña ngay xam ne nag ci ndorteelu août bii vacances judiciaires day daal di tàmbali ci réew mi source a naan man altine démb gi moo tàng kay. Direct News naan man boobu président Macky Sall day ma ngay jor baaraamu tuuma yenn ciy jàngalekat naan leen jàngalekat boo xam ne dangaa war a yar xale yi nga jël nag sañ-sañ nga xam ne am nga ko ci tout tànk yi muy ay ndongo yoo xam ne dañ la ko jébbal ngir nga def ci ñoom xam-xam nga jël xale yoo yee di leen woo ci fitna di def ci seen bopp fitna di leen yóbbu ci manifestation. Président Macky Sall naan Sénégal nag dafa war a defarwaat ñu daal di defaat ci bopp yi ay nit yoo xam ne daañu ubbeeku ci dialogue waaye nit yoo xam ne daañu respecté ay loi. Président Macky Sall naan respecté it ay institution Sall naan at wii ñu jëm duma fi fekk dana ma fekk nag sama mandat bii jeex waaye lu ci mënti am maak école sénégalaise ba faaw source a naan man président Macky Sall kay démb bi doon joxe prix lauréat bu concours général yi Sall dafa gaaruwaale ba mar de Italie naan nag maa ngi woo ñëpp ñu daal di jàppale l'école bu Sénégal ndax nag Sénégal xam-xam yu mag yi fii la bàyyikoo xam-xam yu sell yi te àndut ak fitna fii la bàyyeekoo Sénégal nag dafa mës a am ay nit yoo xam ne dañoo mës a toog di waxtaan pencoo ci table dialogue yoo xam ne saa bu fitna naree am ci réew mu daal di koy gëtandu sénégalais yàggam ab esprit citoyen ak républicain mës a respecté loi ak institution sénégalais liggéey rek la xamoon xelub sénégalais boole doon benn la woon tabax jëm ëllëg sénégalais dëgg-dëgg du yàq sénégalais dëgg-dëgg du taali kër du yàq njaayub jàmbur du yàq fi ñuy demee ak dikk du yàq fa nga xam ne fa la ñuy jaamoo yàlla du yàq l'école du yàq ay université du yàq it ay bibliothèque fa ñuy sàkkoo xam-xam Sénégal bi ñu xamoon président Macky Sall ne dañ doon fexe ñu booloo doon benn jéemoon dajale suñuy valeur ku ko jéem a caxat-caxatee sax ñu dal sa kaw ñu am caada ak cosaan waaye itam civilisation goo xam ne daanaka àdduna wërngal këpp mooñ ci nawoon président Macky Sall naan ngalawaay buñ ko yàq le mandat yéen kaay naan président Macky Sall kay ma ngay xamle ni université ak l'école yi duñu ay arène ba ñu fay langee di fa xeexoo tribune yéen kaay mel ni ku naan kon en tout cas yéen a gëmat na Bougane Gueye Dany naan jaare ko ci magistrat yu système yoo xam ne ñoo def liggéey ba nag ngir neexal buur waxtu woowu nga xam ne suñuy doom ñi ngi faatu ci géej gi ci anam woo xam ne doy na waar lool ñaar ci néew fekk nañ leen fu soriwul palais bii yéen kaay bi naan man laaj daal di samp nag ci ñaari téeméeri milliards yi nga xam ne CREI yi jotoon na ko ak koppar nga xam ne jébbaloon nañ ko màngaankat yi fan la xaalis bi jaar Walf naan ak lu mën a am bu leen fàtte ni démocratie Sénégal day daal dinay deltu ginnaaw juróom benn fukkeet ak ñett la deltu ginnaaw ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm